dina la wayal ba mu neex la ma def ko falay ay ousmane ni ko ba mu neex ma def ko def yow li nga sori yow ya ko mo ci ma neex ba ci mi ko may li nga sori yow ya ko mo ci ma neex ba ci mi ko may la bari mo ko ci sey neexu may ne ko man aw ma ci mbokku aw ma ci xari sa be day mo sam jang ne ko ousmane ya mo mo li ma nit ma la mo wayal li mo mo sax or boko jox le gene dama koy dakk lola bëgg dé ko Ousmane yama mom malit na la mom way li ma mom sax or boko joxé télal dama koy dagg dama koy dagg dama koy dagg waxal sere waxal yow sere waxal yama dama ni ne kanam ma yo ay ke ni do xam ni jago bas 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 ni jago ba nganam mom lu mo la faté ci xor mom ko mom lu mo la faté mom lu mo la faté mom lu mo la faté ci xor mom ko mom lu mo la faté ci xor mom ko mom lu mo la faté ni ñaan mo lu ko ñi ko bëgg ñoy di sen la ko jangaw ñoy di ñi ko bëgg ñoy di jarawul do ñoy di garar mawlu batere so xor ko do mawlu na batere so xor ko do mawlu na batere la bëgg amma la bëgg ay ay ko tan na ay ba tan na mawlu so xor ko do batere mawlu na batere so xor ko do mawlu na batere so xor ko do